asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi fi daje ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di leen ziyaara te di leen ndokkeel ci guddi gi di jéggalu nag ci yeexa tàmbali gi li ko waral mooy ay yaram yu sutante muy xalifa bi muy man daanaka fan yi yépp ñu ngi tëdd Haji Nguuda ak kilifa yi nga àndal ñu ngi leen di jégglu ci ñëw bi ngeen ñëw fekk ñu tëj du daw nit du daw mbooloo waaye rawale sa yaram la ndax yaram bu chargé dafay laaj ñu dalal ko tëral ko ñi ñëw yépp ci bëccëg bi te gisuñu ñu ngi leen di jéggulu Haji Lamin nga may ma yokku tuuti ci sa gërëm damay faral di wax ne wolof yi dañu wax ne kulim juum ma ne boo juumu nit mën nga fàtte te booy fàtte nag ka la gën a jege ngay fàtte waaye li Lamin waxit mëtal na yépp nee na ku ñu tuddul ci suñu yaram suñu làmmiñ tudd nañ la ci sa xol te boobu nag moo ëpp solo waaye li ma lay yokkal ci sa gërëm mooy télévision bii ñuy wax Cherif Dabakh waaw depuis dernier bourde bi ba léegi ñu ngi fi Kaolack Abdul Aziz Seck moom la télévision bi yónni bi may ñëw maak moom ñoo ànd at bu jotit noonu lay demee ñu gërëm kilifa gi di Chérif Ibrahim Haydara di sunu sët Abdul Aziz deena daf koy wax toujours den ko ñett laa xam ne bu nu soxla télévision bi keneen ku ko soxla dina ñàkk ñett ñooñu ñun ci lañu bokk fu nu ko soxla masha Allah amul ma dem te ñëw kon ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant te di ko ñaanal yàlla waaw dafa ci yokk moom Lamin Dabakh TV Yëgle TV Moulay TV Hamid TV waaw kon ñooñu tamit ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax mu mel ni nag guddi la gu màgg goo xam ne lu ci waay def ci ñaqam wala dooleem wala xam-xamam boroom guddi gi moo lay fay te moom boo ko lebalee ker mu fay la guddi ndax tolluwaayam dañu wax ne in lam taduq salliman man daaqa tuxtara bi
nee na boo mosul musalal ki mos ndax la mu mos moo ko xam te mag ñi foofu la ñu rawante ala kathiru ذكر الفريدة ترحم فتكثيرها فيه مفاز ومغنم بتكثيرها حوض المطالب كلها من الدين والدنيا رضا الله أكرم موي صلاة الفاتحة كل راو رك dafa la gën a bari li mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne dee leen ko bàyyil ndax ku bëgg a omle tey ak ëllëg del bari li ngay julli ci moom ku bëgg a aajo boo bëgg boo am mu faju te du laaj yenn coono yi nee na del bari li ngay julli ci moom mu am ci góor gu baax nag gu nuy wax Cheikh Hadj Omar Foutiyou gis nga li yàllaay def maa ngi janoog benn sëtam mu jóge Dakar ñëw sànq ji bëccëg dama ne man dey sama kër maam Cheikh Hadj Omar Foutiyou ñu ngay gàmmu ma bàyyi ko fa ñëw fii ma ne ko sa kër maam nga jóge ñëw sa kër maam ndax Cheikh Hadj Omar Fouti yamul rek nekk ci suñu sëriñ waaye yàlla daf ñu boole ci wàllu mbokk daaw dama jóge Marrakech ca Maroc jëm si Casablanca bi ma duggee ci train bi cabine bi ma nekk dama fa fekk ñeenti jigéeni naar ñu ànd ak kenn ku góor xam naa bi ma duggee nin ma xoolee ñu ngi naan nègre bi lu muy def fii waaye ma nuyu leen rek toog ci sama kanam maa ngi janoog ñaar ci ñoom ci sama càmmoñ kenn toog dend ku góor ki ñu àndal bi nu demee bay génn Marrakech kenn ki làkk morom mi ne ko agsi nañ ci Jibalu Atlas ki mu dendal bi mu xoolee sama réaction mu xam ne dégg naa li ñuy wax mu ne ma dama bëgg nga ñaanal ma wallahi wal quraanil aziim ma ne ko waaw yéen ñëpp dinaa leen ñaanal mu ne ma déedéet sama mbokk yi ma àndal bu leen ci boole man kenn rek laa bëgg nga ñaanal ma ak sama doom parce que man benn doom bu góor la ma yàlla may ah foofu la waxtaan wi tàmbalee ki ma doon wax loolu boo ko xoolee dangay defe ne mook Aminata Kane mu seen ñu Ousmane ñoo bokk ndey ak baay ci nuroo mosuma gis ñaari nit yu niroo noonu ba ci espèce su sacré yàlla suuf bi Aminata Kane am naar bi am na ko keneen ki ci des dafa niroo Jeynaba Taal bu Cerno Muntaka comme ñaari seex ci biir waxtaan wi ma ne leen parce que ay marocain lañ
mais Sahara la ñu dëkk dañu mël fawu ma ne leen ndax ay Mauritanien nga ñu ne ma déedéet ñun marocain lañu waaye nag Sahara la ñu dëkk waaye ku ne Sahara ne Mauritanie ma ne leen ñu ni man i tamit foofu laa cosaanoo parce que tribu bi bu ñu wax moo di nal la fa la ñu bokk mu ne ma yow kon suñu cousin nga mu ne ma yow kon shérif nga ndax ñun foofu la ñu bokk ki niroog Aminata Kane moo wax loolu de ki niroog Dieynaba Tall ne ma ñun dañu am ay lien de parenté ak Cheikh Hadj Omar Foutiyou ma ne ko mel ni tamit dama am lien de parenté ak Cheikh Hadj Omar Foutiyou gis nga li yàllaay def hasard amul li tax ma nettali lii yëpp dafa am tuuti lu ma bëgg a waxtaanee rek ci Cheikh Hadj Omar Foutiyou ci li mu wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne laqad rawiyat nafsi bi hamdi ilahiha waqad kariat fi taybatin min ashfahiha lida zafirat birrushdi ba'da safahiha salahu fuadi jur'atun min miyahiha laqad baaya'athu ar-ruuhu inda intibahiha fa'aada li nasri al-haqqi nutqi shifahiha wa kashfi dalalatin wa shaf'i shifahiha wa kashfi dalalatin wa raf'i shifahiha samattu falaw ruwitu ba'da intibahiha nee na dafa am Cheikh Hadj Omar Fouti yooyu wax dafa am lu ma naan te maa ngi ko naanee Madinatul Munawwara loola ma naan te naanee ko Madinatul Munawwara mu jaxasoo ak sama deret ak sama yàpp yaram liggéey fa liggéey boo xam ne mooy yëwénal sama lépp ci zahir ak ci baatin nee na ba mu paree ca liggéey ba nee na mu ñëw jaayante ak sama ruux jox ma njub goo xam ne lu ko jiitu aw ma ko woon te njub googu moo ma may force fu ma taseeg neen ren di ko sandi nee na kon nag njub ak dëggu ak mbaax ku ko bëgg na nga dem fa ma naane woon ca Medina nga naan nee na nag ku mu ñorul bul ànd ak moom nee na te booj dem nag na nga ànd ak parlute parce que kañ fay fekk moom la yàlla may lu mayul kan mu seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kooku mooy borom guddi gi ba tey ci Cheikh Hadj Omar Foutiyou dafa am benn at mu dem Makka di aji tase faak Mouhamadul Bachir Cheikh Mouhamad Zeytouni moo ko jur Cheikh Mouhamad Zeytouni kàngamu Cheikhuna Tidiane waaye Mouhamad Bachir bi mu gisee Cheikh Hadj Omar Foutiyou fitam dafa génn mu aborté ko nuyu ko mu fay ko mu waxtaan ak moom laaj ko foo jóge mu wax ko mu ne ko bi ma la gisee dafa am lu jóge ci man ma bëgg nga seedeel ma ne sopp naa la Cheikh Hadj Omar Fouti ne ko ma ni tamit seedeel ma ne nangu naa cofeel gi mu ne ko dama bëgg itamit nga seedeel ma ne dinaa ñëw ba fa nga dëkk ci Afrique seet si la
Sel Hadji Umar Fouti ne ko nangu naa ngan gi waaye na nga bàyyi ba ma nekk amiral mu'minin nga door a ñëw. kan moo ko wax ne moom dina nekk amiral mu'minin? àddina di dox ba mu nekk amiral mu'minin mu ñëw seet si ko mu xam ne ñoom ñaar ñëpp ay borom mi may leen ba tey ci góor googu ñuy wax Sel Hadji Umar Fouti dafa am jamono mu dem Caire bi mu agsee ci dëkk bi gis ñu bind ca bunte dëkk bi ne fii mooy dëkku xam-xam ku fi ñëw laaj mu liir mbind mi dal di continuer ak ñamu àndal dem ca fam ñu ko dalal ba mu àggee ca dalum li mu def mooy sirru lakke moom la rocc ci safara dëkk ba yépp yendoo togg añ ba timis kenn baxlewul waxatuma laaj di ñorle boroom xam-xam yi daje ñu ne am na lu xew parce que lu mësul am ci dëkk bu fa amee dañu seeti gan ya ñu ne ah am na góor gu fi ñëwoon ci suba de am ñu mu àndal ma nga barab sàngam bañ demee fekk ko fa waxtaan ak moom mu ne leen da ngeen di dellu ca buntu dëkk ba la ngeen fa bind ngeen effacé ko ba nu ko effacé ci la sirru lakke delluwaat ci safara bés boobu ku togg añ gannaaw gee nga togg añ kooku borom may la ñooñu nag dañu bari ci tariqa bi waaw ñoom rek a fi nekk nag kenn koo ci tudd rek mën ngaa wax ci moom tey ba ëllëg kenn koo ci tudd da ngay xam ne yàlla may na ko mu mun a sos tariqa boppam waaye bi nu xamee ne ku ci sos ta tariqa mënuloo indi la ëpp doole salaatul fatiha la ñu tënk seen bopp ñoom ñëpp jox Cheikhuna Tidiane yi am lu sew tuuti rek lu ma bëgg a waxtaane ñu bàyyi ci xel dafa am benn médecin juif la généticien la États-Unis la nekk di liggéey di def ay recherche généticien mooy ñi nga xam ne ñooy liggéey ci wàllu ndono pas ndono matériel ndax nit ku nekk dafa am loo donnee ci say parents moom la ñuy wax ixtisaas yi jun bi ilmil wiraasa li ñuy wax gène ci doomu adama mooy unité de base de l'information biologique qui se transmet loolooy gène mooy doomu adama bu nekk dafa am looy donnee ci say parents moom médecin boobu di def ay recherche ci alquran ba gis fi yàlla waxee ne jigéen bu fase dafay def idda ñetti weer wal mutallaqaatu yatarabbasna bi anfusinna thalathata quru'in yàlla nee na jigéen bu ñu ko fase bu teqalikoo ak borom këram dafay def idday ñetti weer. Ce médecin là Robert Galm di ci def recherche pour xam lu tax yàlla wax loolu xam nga yàlla waxam daf lay wax benn wax fekk na am na junney wax
yu laxasu ca gannaaw yu koy mottali te du la ko wax loolu tax alquran ni mu tuutee te yàlla fàttewu ci dara lépp a ngi ci alquran bi mu toppee idda dooru di seet loo tax yàlla wax loolu dafa dem ba gis ne dafa am lu ñuy wax empreinte génétique xam nga kenn ku ci nekk dafa ay empreinte digitale mooy li nekk ci baaraam nga xam ne bu crime amee arme baag la fa jege bu nu ko xoolee dinañu mën a xam ki jëf-jëf li lan la noonu mu amee ci baaraamu doomu aadama noonu la ko yàlla defee ci sàkkara doomu aadama bépp góor bu jaxasoo ak jigéen dana fa bàyyi lu ñuy wax empreinte génétique empreinte génétique yooyu mooy wane ne soxna si jaxasoo na ak góor tant que ñetti weer paasewul empreinte yi du effacé wu mu ne ah liggéey doy na jot da kon yàlla lii mu wax solo gi mu am solo ëpp na mu di ko topp ba gis ne bu rapport amee diggante góor ak jigéen dafa am lu fay des lu ñu naan code génétique code yooyu dañuy annoncé ne diw jaar na fi loolu la ñuy annoncé du noonu dañ di ko annoncé tant que ñetti weeru idda weesuwul ci diggante bi bu geneen góor ñëwee tamit moom itamit kotam fa lay nekk di signalé kenn ku ci nekk fasa mbir di effacé woo mooy boo amee ñetti weer xam nga yàlla dafa def ci mani yu doomu aadama mani yu doomu aadama xam nga benn ndox la boo xam ne yàlla daf ko pikiir góor ñépp waaye kenn ku ci nekk la nga recevoir ca pikiir ba bokkul ak sa moroom la mu recevoir ndax góor gu nekk sa protéine maniwu bokkul ak sa protéine maniyu moroom ndax li yàlla wax ne fa talliqu hunna li iddatihinna yàlla dafa bëgg booy fase sa jabar nga def ko ci laab loolu njëriñ la mooy bu idda ji àggee dinañ xam ne kii yemoon na ci jëkkëram wala yemul ci jëkkëram loolu tax yàlla wax ne laa tuxrijuhunna min buyutihinna wala yaxrujna illa an yaatiina bi faaxishatin mubayinatin wa tilka xududullah wa man yataadda xududallah faqad zalama nafsa bari na firikat bu ko firi te déggu ko yàlla dafa ne bu ngeen fasee seen soxna bu leen leen génne na nga leen wut ci kër gi
ba idda di jeex idda ñetti weer yi jeex ngeen door leen a génne waaye nag ci diggante bi buñ fi defee ñaawteef bu bir na ngeen leen génne parce que booba la yàlla doon préserver yàqu na yàlla dafa bëggoon rek bu àggee ñu xam ndax kii yem na ci jëkkëram wala yemul ci jëkkëram ndax docteur boobu li mu wax mooy ndekete yàlla rek wala islam rek nee na moo respecté la dignité des femmes et la préservation de la pureté sociale islam rek mu continuer ay recherche am maa ngi ci Robert Galm de mu dem ci benn village ay musulman ñoo fa nekk bi mu defee ay recherche gis na ne jigéen ya fa fase benn empreinte génétique la ñu am mooy mosuñoo mooy seen jëkkër parce que ku ci moyoon doo yem ci benn empreinte génétique plusieurs empreintes génétiques ngay am kañ loolu benn village la un village africain boo xam ne ña fa nekk ay musulmans lañu résultat boobu la fa jëlee mu jóge fa dem États-Unis def les mêmes recherches ci beneen village boo xam ne duñu ay jullit waaye nee na jigéen ña fa nekk kenn ku ci nekk lum gàtt-gàtt am nga ñetti empreinte génétique kon kenn ku ci nekk lum gàtt-gàtt mooy nga sa jëkkër ñetti yoon mu ne ndekay sunu boroom li ko cellite ruux jaral loolu la ko cellite yaram jaral yemu ci bi mu ñëwee même recherche yi bu def ko ci jabaru boppam fekk fa ñetti empreinte génétique ndeketoo jabaru boppam am na ñetti far yu bokkul ak moom xaw na rey boppam waaye pexe amul mu tiire conclusion nag li yàlla wax ne sa nurihimu ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq mu ne lii muy dëgg waaw yàlla nee na yéen ñëpp koy nekk dinaa leen woon ci seen bopp ak ci seen environnement lu tax ngeen xam ne man yàlla rek may dëgg kon ñu bàyyi ci xel bu baax àdduna dafay dox xam-xam dafa yaatu alayhi naqam fa munkirul haqqi fil qusrani wa dini fal haqqu ya'lu wa la yu'la alayhi naqam fa munkirul haqqi في القصران والدين خليفان فالحق يعلو ولا يعلى عليه نعم فمنكر الحق في القصران والدين li may tëjee mooy Sénégal ñaari kuréel la fi ne le premier ministre Ousmane Sonko bi muy wax ci affaire u tirailleurs sénégalais wala tirailleurs africains
dafa wax ne France war na sant africain yi ndax bu du loon loolu moom France dina nekk jaamu allemand yi loolu ci genn wàll dëgg la ndax ñaara fi nekk fii ci réew mi ñi jàng àdduna ba yàlla jox leen ci la mu leen ca jox nga xam ne li ñu inventé kenn mënu koo génne ci doxinu àdduna kooku mooy benn wàll gi geneen wàll gi mooy ñi jàng yàlla ba xam yàlla yàlla boole leen ci boppam muy nitu diine yi looloo waral France bi leen allemand yi sonnalee bugg leen a rey bugg leen a def ay taalibe bugg leen a def ay jaam ci maamu sëriñ bii la ñu ñëw na ko dawal ñu gaaw ca Kaaba ga ñaanal ñu ndax ñu gañe guerre bi Haji Abdul Hamid dem jaar Maroc ànd ak imam Sukayrij ñu dem ñaan yàlla rus leen guerre bi jeex kon sëriñ bii moo njaboote ñépp imaamam ak xilaafaam ak ndono boppam wone na ne moo jaboote ñépp moo war a uuf ñépp kon moom solution la war a doon waaye du problème wasalaamu aleykum wa rahmatullah